dafay gi saa yu weer wi dee joxe ko teel te xam ne dee bis bu ko buur yàlla rëddee du tarde waa yëlëm na ko dafay gi saa yu weer wi dee joxe ko teel te xam ne dee bis bu ko buur yàlla rëddee du tarde waa yëlëm na ko waaye suma yu bas milu Seex Bamba kum fal nga falu boo ko xamoon kon nga xelu te xam ne jàng jar na ko waaye suma yu bas milu Seex Bamba kum fal nga falu boo ko xamoon kon nga xelu te xam ne jàng jar na ko waxay suma yu bas milu Seex Bamba kum fal nga falu boo ko xamoon kon nga xelu te xam ne jàng jar na ko fer it jikkoy doomi julit sa baay ba war na ni bëret taxaw ci yow boole ca it xàmmee la war te jëfe ko fer it jikkoy doomi julit sa baay ba war na ni bëret taxaw ci yow boole ca it xàmmee la war te jëfe ko fer it jikkoy doomi julit sa baay ba war na ni bëret taxaw ci yow boole ca it xàmmee la war te jëfe ko reddan wa rahmatan min allahi badi